أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na am na ci boroom xam-xam yi ku wax ci njariñal alquraan wax joo xam ne jar naa tax war naa tax nit ñi sonne di jàng alquraanul karim waaja dafa waxoon ne faman araada alqurba min mawlaahu falyaqra il quraana laa yansaahu képp ku bëgg a jege yàlla sunu borom subhanahu wa taala del jàng alquran danga koy bañ a fàtte. mu ne waaye man Sëriñ Tuubaa maa wax ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla sunu borom subhanahu wa taala na ngay settantal alquranul karim te it nanga ko saxal di ko jàng doonte sax ñetti isib la bés bu set nanga koy saxal di ko jàng te nga koy bañ a wan ginnaaw ni nga xamee ne ñiy sàkku xam-xam noonu lañ koy wanee ginnaaw. dañoo gis ñi sàkku xam-xam lu ci ëpp buñ amee ak yeewute ci xam-xam bi dañuy gëj a jàng alxuraan lool duñ ko jàng nañ ko war a jànge dëgg-dëgg dañuy gën a yittewoo xam-xam bi sëñ bi nag loolu lay bañ moo tax mu ne yow it bul mel noonu yow daal fexeel ba ñett fan yu ne rek fexeel ba bés bu set nga jàng doonte sax ñett isib la boo mënee lu ko ëpp nag moo gën. moom la wax ne qultu faman yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqur'ani adim tilawatal lidal kitaabi walaw thalathatam min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu dawuntima. ba tey nee na it am na ci ñi nga xam ne dañoo topp yoonu tasawuf di wax ne ñoom liñ nekk moo gën a màgg di jàng alquranul karim. nee na loolu tegtal boobu ak neen la rek ak ay fen te it iblis mi nga xam ne képp ku jëm ci yàlla du fexe lu dul jéem laa daaneel moo leen war rek waaye seen wax jooju teguñu ko fenn. te it xam-xam wala boog alquranul karim mooy màcceeru mbooleem xam-xam yëpp alquranul karim mooy seen màcceer xam-xam yëpp ci biir alquranul karim lañ génnee xam-xamu tasawuf xam-xamu fiq yëpp ci biir alquranul karim lañ génnee. kon bu ñu waxee ne liñ nekk moo gën a màgg alquraanu karim nee na loolu ak neen la ak fen te it iblis rek moo leen war moo tax mu wax ne wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu azamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib wa qad garrahum iblisu fihi faqtarib. ndax li annahu maadatu kulli ilmin fi hadihi dunya bi qawli qarmi. kon bul ko tongu dee ko jàng bés bu set te it ngay ballulu ci alquranul karim di génne ay xeeti xam-xam ci moom ni nga xamee ne noonu la ko salafu saalix daan defee. naka noonu it wépp melo woo dégg ci biir alquranul karim sunu borom subhanahu wa taala di ci tagg ab jaamam nga fexe melo woo wépp melo woo dégg ci alquranul karim nga gis sunu borom di ca tere wala mu cay ŋàññi ab jaamam nga fexe wattandiku melo woo. moo tax muy wax ne wa kullu wasfin fiihi madhu rabbina ibadatu tasif bihi wastahjina kulla sifatin qad nahal ibada anha wa janibha ta'uzu rashada. nee na boo ko defee rek sun borom subhanahu wa taala dina la may ak njub. tey nee na nañ xam ne sun borom subhanahu wa taala dafa wàcce alquranul karim lu dul ngir ñu jaamu ko wala boog lu dul ngir ñu jàng ko ak di ko jëfe loolu rek moo tax sunu borom subhanahu wa taala wàcc alquranul karim. yàlla nañu yàlla sunu borom subhanahu wa taala musal ci lépp luy dox suñu diggante ak alquranul karim. yàlla nañu sunu borom tawfiixale ak cawarte guy tax ñu gën a sawar ci jàng alquranul karim ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi